asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki SM Actualité ñu ngi leen di ziar bu baax tey la jeudi 11 mai 2023 waaw léegi ñëw foofu xew-xew yu gën a fës dem ba tey doroon na Ukraine yi nga xamante ni léeg-léeg dañuy continuer dugg foofu ca biir réew Russie ma ngay continuer di am ndax démb ci àllarba ji waa Russie ñoom tamit annoncé nañ ne fa dëkk bee di Voronezh nekk foofu ci sud-ouest Russie bi waa Russie ñoom annoncé nañ ne am na ci attaque yi drone yu fa am yoo xamante ni attaque yi drone yooyu nee nañ dañoo visé woon benn installation militaire foofu ci sud-ouest Russie. Bu dee waa France ñoom dañuy ubbi ab enquête nee nañ pour crime de guerre loolu la ñu wax ginnaaw bi nga xamante ni benn journaliste AFP faat na foofu ca Ukraine wax nañ ne ñoom dañ ci ubbi enquête ndax parquet national antiterroriste ñoom ñoo annoncé que ne danañ ubbi benn enquête dañoo wax ne sax ubbi nañ ko démb ci àllarba ji benn enquête après seen journaliste boobu nga xamante ni journaliste su AFP boobu nga xamante ni faat na foofu ca Ukraine. Enquête bi nag ñu ngi ko dénk waa l'office central de lutte contre les crimes contre l'humanité et les crimes de haine léegi nag nee nañ enquête bi dañ koy ubbi ci xool daal yan circonstances ci le journaliste français boobu daal di faatoo. Soldin nga xamante ni moom 32 ans rek la am ñu faat ko ci keroog bërki démb la nee nañ ñu ko faat après ay missile en tout cas daal ay ngànnaay yu ñu doon wax ay roquette la wala ay missile yu mag lu mën a doon daal fële nee nañ ca côté yi Bakhmout fu jege Bakhmout foofu ca Ukraine foofu la faatoo. Bu dee Mawlud Çavuşoğlu ministre des affaires étrangères wu Turquie bi dem ci àllarba ji ba tey nee na accord exportation céréales yi jaar foofu ca mer Noire bi nee na mën naa am ñu yokkaat ci yeneen ñaari weer lu mu gën a néew loolu la Mawlud Çavuşoğlu wax ci premier jour bi ndax fan yi dañuy nekkaat commencé waat daal ci waxtaan naka lañuy def ba prolongé ko foofu ci Istanbul léegi nag ci la waxee lool foofa ci moom Mawlud Çavuşoğlu. waa Russie nag ñoom waxoon nañ ne maanaam accord yi duñ ko prolongé mukk lu dul ne maanaam dañoo jëfe seeni càkkuteef maanaam yi nga xamante ni ñoom waxoon nañ ko ci accord yi li fekk gaa yi jëfewuñ ko ñoom duñ ko prolongé ñoom waxoon nañ loolu. Bu dee armée Ukraine bi ñoom nee nañ dem ci àllarba ci wax nañ ne ñoom foofa ca Bakhmout daal nee na faat nañ ci waa Russie lim bu bëree bëri loolu la ñu wax daal maanaam faat nañ ci ñoom lu bëree bëri. nee nañ sax 72e brigade Russie bi nekk foofu ci côté Bakhmout nee nañ kii yàq nañ ci lu bëree bëri daal di wax ne sax bu fekkee yàqul lépp ñoom loolu lañ wax ba noppi ñoom ñu wax ne ba fi mu toll nii ba tey Bakhmout googu ba léegi mi ngi des di continuer di nekk objectif Russie wala cible Russie ba tey ñoom ci seen biir wax nee nañ situation yi foofee ca Bakhmout ba léegi daal amut lu sedd daal ba léegi daal ma ngay gën a tàngaay ba fa nekkoon daal ba léegi kiiwut ba léegi wàccut daal wàññeekut mu wax ne fi mu toll nii sax maanaam Russie nag foofa sax ca Bakhmout dañoo mujj obligé daal di fa utiliser seen arme régime bi daal seen armée nationale maanaam arme mooy ngànnaay seen armée nationale bi dañoo mujj di ko fa utiliser ndax nee na ñoom waa Ukraine ba tey ci seen wax nee nañ ndax foofu Wagner yi dañ faa ñàkk nombre bu bëree bëri moo tax Russie daal di mujj obligé di utiliser seeni soldats yi bopp foofu ca Bakhmout ci waxi waa Ukraine. léegi nag kon xam nga
waa Ukraine mooy brigade 72 boobu ñi wax naan détruire nañ ko. Prigozhin moom la doon wax naan armée russe bi ñi nga xamante seen position yooyu dañoo daw bàyyi ko fa daal, ñoom loolu lañ doon wax Ukraine nag ñoom loolu la Prigozhin waxoon, wala Prigozhin moom mu jiite Wagner yi loolu la waxoon. moom dafa waxoon ne dañoo daw bàyyi fa position yi, ñee nag wax ne ñoom ñoo ko yàq. ba tey démb ci mercredi àllarba ji président Russie bi Vladimir Poutine signé na benn décret, wala boog xaw ma dem lu ko signé wala déedéet, waaye dem daal publier nañ benn décret boo xamante si ni li ci nekk mooy ñoom waa Russie dañoo am l'intention ñoom waa Russie daal di retiré wu ci traité yi nga xamante si ni dañ ko seq nangu ak waa Europe daal ci du jëm ci forces armées conventionnelles yi, maanaam traité forces armées conventionnelles yi nga xamante ni dañ ko signé woon foofee dañ ko seqoon ak waa Europe, dañuy signé woon ko en 1990 ba noppi daat koy yeesalaat 1999 lañ ko signé daat koy mise à jour en 1999 yeesalaat ko dal. léegi nag dañoo wax ne ba tey seen vice ministre des affaires étrangères Russie bi Sergei Ryabkov moom lañ nommé mu nekk représentant wu président bi ci bu ñuy amal l'examen de l'initiative bi foofa ca kanamu parlement bu Russie bi. bu njëkkoon ko ci waa Ukraine ba tey seen société boobu nga xamante si ni moo yor lu jëm ci énergie publique beeg yooyu, dañoo wax ne fi ñu toll ni force Russie yi dañuy ñu ngi def teg seeni plan pour rawale lu ëpp ñetti junni liggéeykat yoo xamante seen fële ca boori Zaporozhye foofu lañ nekk daal. Zaporozhye googu nga xamante seen fa la centrale nucléaire bu nekk, ñetti junni liggéeykat yu nekkoon ci côté yooyu daal Russie mi ngi def seeni pexe pour rawale leen. te waa Ukraine nee nañ loolu loolu bu ko Russie defee mën nañ ay jafe-jafe yu mag a mag yu catastrophe dal, ndax loolu bu ko Russie defee personnel bi liggéey bi daan liggéey foofu day wàññi ko baax a baax, te loolu bu amee ay jafe-jafe dong lay indil. moom lay indi daal ay jafe-jafe kese lay indi. bu dee waa France moom seen ministre des affaires étrangères bi moom Catherine Colonna moom dafa wax ne fi mu toll nii Chine dañoo war a utiliser seen relation yi nga xamante si ni am nañ ko ak waa Russie pour xamal waa Russie ci ne ñoom ñu ngi ci jamono ji daal ñu ngi ci l'impasse. loolu moom buñ nekk ci l'impasse moom Chine waaye moo leen koy xamal, ñu ngi koy xam war nañ koo mën a yëgal seen bopp. en tout cas daal loolu la wax moom. léegi nag bu dee ministre des affaires étrangères wu Ukraine bi Dmytro Kuleba dafa wax ne Russie ñoom loolu moom duñ ci déngi wala duñ am dara luñ ci yoxi daal. heure bu ñu amee occasion wu faat Volodymyr Zelensky ñoom danañ ko def. loolu moom bu ñu amee occasion bi rek am occasion buñ ko faatee moo te ñu def ko, waaye bis bi ñuy am occasion buñ faatee Volodymyr Zelensky dañ ko def. loolu ministre des affaires étrangères wu Ukraine moom moo ko wax, moom Kuleba. loolu mi déclaration boobu mu ngi ko def ci benn journalu Allemagne mooy Bild boobu ci la ko jaarale. mel na ne nag doo ko def pour tontu Dmitry Medvedev mi foo xam jamono yi lay passé di wax naan dañoo war a faat Volodymyr Zelensky ak gouvernement bi bépp, mooy jamono yi nga xamante si ni ñaari drone yooyu daaneel nañ ko foofu ca kaw Kremlin. ci la doon waxee lool, xëy na kii da ko wax pour tontu loolu daal, ndax lim ci teg ngay xamee ne moom lay tontu, ndax dafa wax ne moom Medvedev moom di ministre des affaires étrangères Ukraine bi loolu wax dane bi mu waxee ne waa Russie ñoom heure bu ñu amee occasion daal di faat Volodymyr Zelensky dañ ko def heure bu ñu ko amee, te duñ ci déngi dara, ñoom dara luñ ciy sikk sàkk. léegi nag da ci yokk daal di wax ne vice président au conseil de sécurité bu Russie boobu mi Dmitry Medvedev
dafa war a wàññi li muy naan ci sàngara avant mi génn ci Telegram ak yooyu di wax dafa war a fexe daal bay wàññi li nga xamante si ni muy néewal li nga xamante si ni da koy naan ci sàngara ak yooyu. léegi nag ancien président wu Amérique bi moom Donald Trump dañ koo laaj ci ndax Poutine criminel de guerre la daal moom Donald Trump daa di wax ne Vladimir Poutine bu fekkee da nga wax ne criminel de guerre la loolu fi mu toll nii day gën a jafeel mbir mi te day tax accord maanaam pour mbir mi daal di arrêté loolu day nekk loo xam ne pour ñu am accord pour mbir mi arrêté loolu day nekk lu di gën a jafe daal bu fekkee dafa nekk criminel de guerre te kon boobaa nit ñi dañ koy jàpp te dañ koy éliminer maanaam criminel de guerre loolu moo ci war jàpp ko ba noppi éliminer ko te boo ko considéré maanaam day tax jubóo gi daal wala am accord pour arrêter mbir mi day nekk lu di gën a jafe. nee na bu fekkee dañuy wax ne Poutine criminel de guerre la boobaa dana xeex day xeex boo xamante si nii bu gën a mag ci xeex yi nga xamante si ni daan na ko def ci yeneen crise yi loolu la wax daal di wax ne nag fi mu toll nii lu jëm ci loolu ba tey bu Poutine criminel de guerre ak yooyu nee na dañ ko discuter waat dal ci yeneen jamono. ba tey moom Donald Trump moom mel na ne nag moom moo gën a respecté Poutine kii Joe Biden xëy na nag mën naa am ko yooyu ñu daan wax ci suuf mën naa mu nekk dëgg ndax ñu bëree bëri dañ daan wax naan Donald Trump 2016 Poutine jàppale na ko daal ci campagne am def ay ci élection yaak yooyu def ci ay manipulation yu ma xamul yooyu am na ñu di ko wax waaye nag États-Unis moom daanaka noonu la daal man xëy am na ñuy wax loolu waaye man gëm naa ne bu fekkoon ne tamit Poutine defu ci ay manipulation Donald Trump tamit mooy gagné daal ci jamono yooyu ndax ñoom daa mel ne aada jooju lañ am daal daanaka républicain yi heure bu ñu wàccee rek démocrate yi heure bu ñu wàccee daanaka lu ci ëpp républicain yi mooy yéeg ñoom aada jooju la daal na genre culture yooyu. am na ci benn moodu sax nekk côté yooyu koo ma sa wax ne man ñoom ba fi mu toll nii ay affaire mandat yooyu limité wuñ ko waaye fi mu toll nii ku ci toog rek da ngay gëm ne yow ñaari mandat nga war a def daal di dem te nee nañ kenn limité woo xaw ma ba xam noonu moo ko waxee noonu de même déet waaye daal en tout cas am na ku ma ko wax moom ci moodu yeeg yooyu ku ma déggoon mu di ko waxate xaw ma tuma kan la sax. waaw ba tey mu wax ne Poutine fi mu toll nii dafa def erreur daal loolu ba tey Trump wax na ko nee na Poutine dafa def erreur. jamono yi nga xamante si ni tamit da doon sàkku yeneen leeral daal yeneen leeral yoo xamante si ni yu bokkut ak yi mu doon sàkku te nee na moom bu fekkoon ne moom moo nekk président erreur yooyu Poutine du ko def ba mu daal di waxaat comme loolu moo njëkkoon wax jamono yi lay passé rek daal di wax ne bu fekkoon moom moo nekk président ba tey ci 24 heures ci lay régler mbirum guerre bi. am na ci sax benn électeur wala électrice boo xamante si ni moom ab républicain la nee nañ 2024 bi incha allah ci la nar a woote première fois moom tamit doo ko laaj ci lu jëm ci ndax moom day soutenir aide militaire yi nga xamante si ni Amérique ñu ngi koy jàppale waa Ukraine ak naka lay def maanaam ci menaces yi nga xamante si ni Vladimir Poutine président russe bi da koy posé. mu daal di waxaat loolu rek daal di wax ne moom bu nekkoon président guerre bi du am ndax nee na te booba maanaam ñaar ñëpp lay rencontré daal président Ukraine Volodymyr Zelensky ak président Poutine ndax nee na ñoom ñaar ñëpp ko ci am nga ci ay faiblesse am nga ci ay am nañ foo fooree tamit ci nekk am na ci foo faible am na ci foo foore ci loolu la ñuy sukkandiku ba jeexal guerre bi daal di wax na nag ci 24 heures ci lañ koy jeexal. léegi nag biñ ko laajee kan nga faral daal maanaam kan nga bëgg mu daal di gagné ci guerre bi léegi nag loolu moom Donald Trump nangu wujjee tontu daal moom Donald Trump ndax dafa wax ne man dooma xalaat ci lu jëm ci ay
gagné wala ñàkk loolu moom du ci xalaat li muy xalaat daal moom mooy ci lu jëm ci naka la ñuy régler mbir mi daal fexe daal nit ñi nga xamante si ni ñoom dañ ciy dee loolu daal di arrêté daal nanguwu cee tontu daal kan nga bëgg mu gagné Ukraine wala déet mu nanguwu cee tontu moom daal li mu wax mooy nit ñi faatu mu daal di arrêté moom ancien président wu Amérique bi di Donald Trump nga xamante si ni am nay chance ci jamono ji ñëwaat fa en 2024 bu fekkee bokk na ci mbir mi daal ndax boo mu dimbal dëgg moom ma gaay yi mën nañoo dammoo ay laafam daal ndax ay affaire yoon ak justice moom nag bërki dem mu ak xawma ban bis yaakaar naa bërki dem la woon moom condamné nañ ko woon ci lu jëm ci agression sexuelle waaye boobu dañoo wax ne nag loolu mënu ko yàqal dara daal ndax loolu affaire yi civile la xëy na nag ñoom seen système bi ak fii ni ñuy doxee bokkul moom fii moom buñ la daanee moom mel na ne amul ay civil ak amul dara moom mën nga buñ la xasee condamné ba mbir mi jeex daal ba mu nekk définitif moom bu dee xaw naa duré tuuti moom yow sax bokk mën naa bañ a wóor après moom ñu laajar ko xam nga lu ma doon wax sama ci Donald Trump waaw waaye doo ko wala boog duñ ko njëkk a laaj ne ko kan nga bëgg mu gagné Russie wala Ukraine mu daal di wax ne dootu xalaat ci lu jëm ci perte kuy gagné kuñ gagné wala ku ñàkk ci li muy xalaat daal mooy naka la ñuy def daal ba régler mbir mi ba ñi nga xamante si ni dañuy faatu daal di arrêté ñu laajaat ko deuxième fois ne ko Ukraine nga bëgg mu gagné wala déet mu daal di wax ne lim bëgg mooy ñiy faatu daal di arrêté daal te bu toogee nekk président ci diiru 24 heures loolu dana arrêté ñu laajaat ko troisième fois mu daal di wax ne lim bëgg mooy Europe maanaam daal di yokku alal ji nga xamante si ni koy financé ba noppi wax nañ day woo waa Europe tamit ci à légalité daal di wax ne ndax ñoom kat fi mu toll nii am nañ alal ju bëree bëri. la xëy na da cee jublu ne Europe li ñuy financé ci yëf yeeg yooyu ci alal dafa tuuti ndax ay jamono ci ginnaaw tamit moom Trump waxoon na fi lu mel noonu. naan Amérique lu ci ëpp financement yu bëree bëri nangami milliards sax waxoon na ko moom chiffre yi mu joxe woon sax bokkut ak yi gars yi joxe moo ëppoon bu baax a baax wax ne nangami milliards dama fàtte lim bi wax ne Amérique financé na ko ci guerre bi te daal di wax ne Europe lu tuuti lay financé nga xam ne moom loolu da ko daan kaas daal Trump. bu dee Olaf Scholz bu Allemagne nag moom dafa wax ne démonstration force bi nga xamante si ni Poutine da koo def ci seen jour de victoire boobu dafa wax ne loolu wërta ragalloo européens yi daal waa Union européenne loolu waru leen a tiital daal maanaam démonstration force yi nga xamante si ni Poutine wan na ko keroog ci yawmun jour de victoire bi nga xamante si dañ koy feetu nee na loolu war nañoo fexe daal ba bu mu ragalloo Union européenne daal di wax ne ñun dañoo war a nekk continuer déterminé ak continuer dal seen jàppale gi nga xamante ne ñu ngi koy jàppale Ukraine. ba tey Vladimir Poutine moom démb ci mercredi si ñëwaat na benn décret boo xamante si ni day lever interdiction bi nga xamante si ni dañ ko defoon ci vol russe yi jëm foofu ci Géorgie interdiction visa wu Géorgie en tout cas loolu décision boobu ñu ngi ko jëloon en 2019 daal ci jamono yi nga xamante si ni ñaari réew yi Russie ak Géorgie xawoon nañu am ay jafe-jafe ci la waa Russie yi jëloon décision boobu léegi nag nee nañ décret bi dana autoriser population Géorgie wala géorgiens yi ñu daal di mën a dugg foofu ci Russie ci lu dul ñuy am sax visa pendant 90 jours yoo xamante si ni danañ mën a dugg foofu ci biir Russie te duñ am visa loolu nag ñu ngi koy commencé les 15 mai lañ koy commencé appliquer waaye loolu nag bokkut ak loolu
90 jours yooyu ñu fay dugg sans visa loolu nag bokkut ak ñi nga xamante ne dañuy tukki foofu ci Russie pour bëgg faa liggéey yi daal ñu moom bokkuñ ci loolu. gi ñu jàll ci laneen bu dee Palestine ak waa Gaza dégg man kii Palestine waa Gaza Israël ak waa Gaza ba léegi ña ngay continuer di xeex daal di jàppante gaa yi nag mel na ne bii yoon moom jàmbaar lañ dal ñu ngi jéem a xubatul xadiid yi mooy yooyu xaw ma nuñ koy waxee ci seen waneen langue yu boobu mooy yooyu Israël di aaree seen jaww ji rek nga xamante si ni heure buñ kiiyee rek heure bu missile yuñ door rek daanaka du egsi intercepté ko ci kaw jaww ji ba du egsi bi yoon nag gaa ñi moom dafa mel ne dañ ciy jël ay matukaay daal ko ba tey xubatul xadiid yi bu Israël bi jàmbaar lool daal ndax missile yu bari mi ngi koy bari waaye am na ci yu bari yoo xamante si ni ma ngay dal foofu ci Israël nga xam ne bii yoon moom gaa ñi xaw nañoo jàmbaar donte nag ñoom toujours ñoom ñoo ciy gën a lorule daal ñoom ñoo ciy gën a lorule te bii yoon Israël ma ngi cee yàqule te xubatul xadiid yu Israël dafa cher daal li ci Israël di ñàkk buñ dee intercept missile yi ay millions lañ ci ñàkk pour di baare roquettes yi ak missile yi nga xamante si ne day bàyyi ko foofu ca Gaza nga xam ne bu njëkk moom boo dee xool daanaka lu ci ëpp alal dong lañ daan ñàkk waaye bii yoon nag ñu ngi ci ñàkk la ba noppi li ci amee ay gaañu ndax fan yee ci ginnaaw sax yéen a ngi gis ay soldats israéliens yu bëree bëri yoo xamante si ne amoon nañ ci ay gaañu fan yi tamit am na ci ay civil yoo xamante si ni tamit am nañ ay gaañu te missile gaañi rek ko waral bii yoon moom tarkal la moom xaw naa tane ci ñoom daal ba tey nag doole yi tolloowut waaye ba tey yii daal xaw naa tane ci ñoom ndax Israël ñu ngi ko yëg bu baax a baax waaye gaañi nag moom loolu ñuy wax daal yaakaar naa bu mutu Iran yooyu ñuy wax naan ñoo nekk ci ginnaaw daal xam naa ñoom la rek ñu leen jàppale ndax missile yi fan lañ koy jëlee ak yooyu dese naa leer daal ak roquettes yi nga xamante si nañ koy sànni loolu Israël di wax naan léeg-léeg di wax naan Iran moo nekk ci seen ginnaaw loolu moom gëm naa ko moom nga xam ne fi toll ne Iran dafa bëri ay yooyu daal ay groupe ay mbootaay ak ay organisation moo tax fi mu toll nii xeex ak ñoom day xaw a nekk lu jafe daal même jamono yi kii Xaasum Suleymaani bi ñu ko faatee jamono yi daan nañu wax loolu naan Iran kenn mënut a xool dooleem nan la toll ndax genre groupe yi nga xamante si ni dafay seq ak ñoom te Iran daanaka fi mu toll nii du attaqué mukk Israël wala boog attaqué ko daal bu leen Israël attaqué foofa ca Syrie wala yu demee noonu ñoom buñ defee daanaka ci genre yi xeeti organisation yi rek ci dañ ko jàllale. dañ koy jaarale daal di leen jox ay missile ak yu ma xamul ñu dal ci kaw Israël en tout cas démb am na ci 16 personnes yoo xamante si ni tamit foofu ca Asqalaan am nañ ay gaañu ginnaaw ay missile yoo xamante si ni bàyyi ko na foofee ca Gaza ca Palestine personnes yoo xamante si ni wax nañ ne gaañu nañ daal bi loolu lañ wax ñoom nag lu ci bëree bëri dañ koy nëbbu daal ñoom waa Israël duñ wax ñaata la ak am na ci ko ci faatu yu ci bëri daal ci ñoom yooyu duñ ko wax. démb nag gis naa seen premier ministre Benjamin Netanyahu di menacer gars yeeg yooyu ak armée Israël beeg ay seen ministère de la défense beeg yooyu ñi ngay menacer gars yi waaye moom moo ngoog bu dee fële ca Gaza tamit Palestine yu bëree bëri tamit faatu nañ ci ndax 21 personnes yoo xamante si ni faatu nañ ci yëngu Israël yu mujj yi rek yi nga xamante si ni moom moo am démb daanaka bërki démb diggante bërki démb ak démb Israël faat nañ ci lu mat 21 personnes yoo xamante si ni faat nañ ko foofu ca Gaza ak 64 yoo xamante si ni amee nañ ci ay gaañu. premier ministre Israël bi ci biir ay waxam sax mi ngi wax naan mi ngi woo mboolem population israélienne ñu jël seeni responsabilité ba noppi ñu supporter li nga xamante si ni mën naa am mu daal di am ci fan yi nga xamante si ni moom lañ dëgmal kii moom boo matul mën naa am liñ ko daan tuumal jamono bi njëkkee nekk premier ministre daal heure bu amee yoon kii rek daal dóor Palestine su ko defee gaañe population Israël bi heure que ñu concentré wu ci moom concentré wu ci gars yi
stratégie boobu daan na ko teg bi yoon tamit mën naa am loolu la bëgg a tegaat ndax fi mu toll nii manifestation yi xëy na xawoon naa dal waaye waxoon nañ ne ba léegi bàyyeeguñ daal ba léegi bàyyeegu dañuy yëngalaat xëy na nag loolu tamit la bëggaat ñu génnaat ci rek moo tax mu yëngalaat moom Benyamin Netanyahu mi. ba tey télé waa Israël yi ñoom ci seen jëmi bopp démb wax nañ ne lu mat 300 missiles yoo xamante si ni bàyyikoo na foofa ca Gaza wutali foofa seen réew mu di Israël 300 missiles yoo xamante si ni ñoom ñoo ko wax. teewul nag ñoom yóbbu dañ foofu seen avion de combat yi di bombarder ba seen xol sedd ñoom waa Israël foofu ca Gaza waaye teewul daal ñoom tamit ña ngay sonn ñoom daal yal na leen yàlla alag rek daaneel leen ak mboolem képp koo xamante si ni dañ leen di jàppale ñoom ñu bon ñi waa Israël ndax ñoom baaxuñ ci àdduna bi daal ay jafe-jafe donc lañ fi indi ñoom ñi. bu dee waa Iran ñoom nee nañ wala bokk fële ca Saoudi média yi seen télé yi nee nañ seen roi bi Souleymane seen buur bi Souleymane yónnee na ab invitation président Syrie bi Bachar al-Assad su ko defee pour mu participer ci sommet arabe boobu nga xamante si dañ koy organiser foofu ci Arabie Saoudite le 19 mai bii. nga xam ne ñoom tamit seen relation yi daal ñi ngi ci moom léegi ñi dëngaloon ñëpp dañ fexe ba jubóog ñoom. Bachar al-Assad mi nga xamante si ni dañoo dëngoo woon ak moom sax fan yi dañ ko bëgg a boolewaat ci seen bopp moom te loolu lépp daanaka tubaab bi taxoon di dëngoog moom Bachar al-Assad moom lañ koy tuumal nag moom bari na moom daal bari na maa xamul nag ba xam noonu la demee wala déet. tuumal lépp ci wax ay ñaawteef yoo xam te si da koy def foofu ca Syrie bari na moom nag xaw ma ay mbiram xaw ma ci dara daal léegi-léegi nag moom daanaka tubaab bi kuñ wax ne baax na wala kuñ wax ne baaxul moom faaw da nga ciy teey loolu nii moom fi mu toll nii tubaab bi Vladimir Poutine mi ëllëg buñ koy jàngal xam naa buñ koy bind ci histoire dañ ko bind noo xamante si ne nga jàpp ne Poutine ay Hitler ak ñooñ moom ñoo gën a bon ci àdduna bi daal amul ñu leen yées te fekk am na ñu def yu gën a garaaw foofu ci àdduna bi waaye nag kenn du ko wax. baax na jërë